N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Institution yooyu yëpp dañuy fex ñu nekk nawle réew mi boo gisee nit di présenté wu élection ci lu bëri surtout élection présidentielle ñu ci bëri dañuy def seen xel ci am-am buñ ci amee xam ngeen am-am boobu fu muy jógee mooy ci li ñuy wax caisse noire nga xam ne dañ koy wooteel président de la république muy ay milliards yu bëri ñu ne ko nag caisse bi lu la neex nga def ci doo rendre compte kenn doo rendre compte peuple bi bu ko defee nag mu ci jël di ci jox njabootam di ci jël di jox xaritam di ci jël di jox ay àndandoom ñun nag ñu ne dañuy fexe ba président de la République bi ñëw te ñuy yaakaar ne ci jàkkaarloo génn alhamdulilahi rabil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu suivre ci seen chaîne bi di RTV Dakar ñu ngi leen di jaajëfal di am kontaante bu baax a baax ci teewlu bi nga di teewlu xam naa ne nag alhamdulilahi rabil alamin gi li ko waral bokk na ci ni ci kàddu yi ñu doon déglu sànq ci Issa Sall mu ni am na ñoo xamante ne si tey ñu ngi présenté wu ci ay élection defuñu ko ngir lu dul am ngir am seen caisse noire di jox seen i mbokk def seen poche su ma ko soñoon wax dama naan Issa Sall mi ci ñooñ la bokk moom mi xamante ne si tey yàlla dogal na mu dem ci mburoog soow ba kon 2019 ak léegi xamul fi soppeeku ba discours am soppeeku tey jii nii Issa Sall bu xëyee ñu dégg ñu ni mu ngi Benno Bokk Yaakaar loolu dinañu jaaxal lool waaye nag sant bi ñuy sant yàlla mooy doo dégg ñu ni PUR dem nañ Benno Bokk Yaakaar da ngay dégg ñu ni Issa Sall dem na Benno Bokk Yaakaar te it yaakaar naa ni déglu nañ waa PUR li ñu wax nee nañ Issa Sall jugee gi mu jugee PUR moom la concerné te it yëngalul PUR te it lu ñu nangu la ndax li tax ñu nangu ko mooy ku xam PUR nu muy doxee ak seen organisation macha allah xam nga ni kenn ku fa jógee demit yaakaar naa ni la may yàq ci liggéey ba du bari ndax organisation bi am na fa te it ku xam parti PUR xam ni démocratie mu fay dox bu baax a baax a baax am nañ nag li ñu naqari lool am mbetteel li ñu naqari ak mbetteel gi mooy Issa Sall bu ñu ko doon dégg muy def ay discours am dégg ko muy wax dañuy xam ni wax dëgg yàlla boroom xam-xam mooy wax te it programme am macha allah programme bi ñu waa PUR yoroon ku ne xam na ni programme bu jaar yoon la programme bu riche la waaye nag teewut Issa Sall dem na waaye PUR ñi ngi yor seen programme di ko continuer PUR mu ngi fi mu nekkoon ba tey di liggéey ndax ñoom li leen tax a jóg mooy liggéey ngir Sénégal am soppi doxin ngir Sénégal naat ngir ndaw ñi am liggéey ngir liggéey bi gën a mën a mucc ayib te it loolu jugaguñ ci ndax yaakaar naa ni PUR bu ñëwee ci politique wala ñu dem ci ay élection bëgg a indi ay coppite yoo xamante ne si xëy na ñu ngi koy dund te it PUR am na ci solution moo tax ñu dem élection waaye xam naa li nga xamante ne si dal na waa PUR muy Issa Sall mi nga xamante ne si tey bett nañu bare mais bettul ñëpp ndax buñ fàttalikoo ci ginnaaw am na ay ndaw yoo xamante ne si ñu ngi bokk ci parti PUR defoon nañ benn sortie di dénoncer li nga xamante ni si noonu la Issa Sall di doxalee ci parti bi ba demoon na sax ba sàkku ñu dàq Issa Sall ci parti bi kon ñooñu lii du leen bett ndax lu doon xeeñ la xëy na tey la ci nit ñi soog a jot waaye nag Issa Sall dafa wor waa Sénégal Issa Sall dafa wor waa PUR Issa Sall dafa trahir waa PUR ndax tey bu ñu Issa Sall bu déggee honorable député xëy na ginnaaw yàlla ak sénégalais yi nga xamante ni si ñoo ko wateel na ko santé PUR ndax mënoon nañoo jël ñeneen ak ñeneen teg leen ci kanamu liste bi tey jii Issa Sall bu àdduna bi yëpp xamee
àdduna bi yëpp bu ñu ko xamee ndax képp koo xamante ni présenté wu nga candidature ci élection àdduna bi yëpp ñoo lay xam ndax loolu ku ne xam na ko kon na ko santé waa PUR te it waa PUR Issa Sall mun leen a fay ndax ànd nañoo moom ànd bu rafet liggéey bu jaar yoon ndax képp koo xamante ni si yaa ngi liggéey ak waa PUR gis waa PUR nu ñu organiser ak seen parti bi ñu indi fi beneen genre campagne boo xamante ne si tey kenn mësu koo gis bi Sénégal ba léegi ndax campagne bu jaar yoon campagne électorale boo xamante ne si da nga ciy jàngee lu bare wax dëgg yàlla parti boo xamante ni si organisé macha allah kon tey jii nii yaakaar naa ne bépp parti boo xamante ne si tey yaa ngi nekk ci Sénégal war nga bàyyi xel lu mel nii ndax tey jii doomu aadama la ndax ay nit ñu ay millions yi nit mënuñu bokk gis-gis tey jii am na parti yoo xamante ne si tey bu njiit li demee rek parti ba day fay wala parti bu fayul ci ay jafe-jafe lay dëkk waaye nag contraire bii PUR demu Issa Sall yëngulu ci dara te bala ñoo xam ne demu Issa Sall yëngulu dara ci PUR yàlla dogal ba ñu demaat élection ci la ñu xam ne demu Issa Sall yëngulu dara ci PUR contre nag bu doon beneen parti bu ñu nee njiit la dem na rek parti ba moom même bu fekkee ni demul teer it dina am ay jafe-jafe yu métti waaye yaakaar naa ni PUR ñoom organisé wu nañ ba pour ñu liggéeyaat dem seen yoon pour ñu jaaraat ci seen yoon du jafe donte ne sax jógewuñ seen yoon bi ñu nekkoon waaye nag àdduna moom moo demee nii ñun nag am nañ droit wax suñu xalaat ndax li tax am nañ droit wax suñu xalaat dañoo bokkoon ci ñi nga xamante ne si programme PUR daf ñu convaincre woon en fait programme PUR daf ñu convaincre ba xëy na bu ñu gisee yii am jafe-jafe yi am ñu wax ci suñu xalaat du wàññi dara waaye nag ñuy xamal ni mbokk yépp rek ni Issa Sall moom moo dem mais waa PUR demuñu te li gën a jar sant yàlla tey doo dégg ñu ni PUR dem nañ Benno Bokk Yaakaar da ngay dégg ñu ni Issa Sall dem na Benno Bokk Yaakaar Issa Sall dafa war waa PUR Issa Sall dafa trahir waa PUR ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi di leen wax ni ñu def noonu ba beneen yoon ci yeneen actualité incha allah jërë ngeen jëf. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.